xarit dalay xaralas lëf ci yëfam ni la am koo xam ni kii du xaras lëf may la doo waayam sëriñ dalay jariñes lëf yar la yor la bu wér xamal la yàlla nga def santam di ab jaar alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majma'i shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyoo boobu maa ngi koy jagleel suñu mbokk yi ci cellules prison yi ñaan yàlla génne leen ca xat-xat ya ñu nekk di ko jagleel suñu mbokk yi nekk ci hôpitaux yi ñaan yàlla saafara leen saafara bu ànd ak dundu di ko jagleel suñu mbokk yi ambulant yi di wër di jaay yàlla dem ba may leen ay magasin ñi leen ni wër ñiy jaay di ko jagleel suñu mbokki pël yi ci caawo gi kenn ku ci nekk ci ñoom bëgg a dégg jarga yàlla def leen ay jarga yu mag ñoom timit di ko jox suñu mbokki commerçant yi ak suñu mbokk yi ci njaga njaay yeeg car rapide yeeg tata yeeg otora yi fuñ mun di nekk ci àdduna bi yéen ñëpp rek maa ngi leen di nuyu. waxoon naa la ci suñu waxtaan yi yëpp passé lislaam ak julli yu am solo yi mu ëmb benn laaloon naa la ko ak solo yooya julli yaam yii nekk yuy kafaara ay bakkaar yii nekk yuy faj ay xaajo yii nekk yuy nangu ak tuub sa digganteeg sa borom yii nekk yu lay ajjil ay soxla yu takk yii nekk lu lay jotale sa xementeef ak sa bëgg-bëgg julli yooye nag li ñuy foor dafa am place yu ñu tànn muy fukk ak ñaar yoo xam ne lu jullit bi mën a julli na moytandiku place yooye mu di fa julli. place bi ci njëkk tere nañ ci ab jullit muy julli ci kaw ab armeel dëkkuwaayu nit la yonent bi dafa ko daan tuddee xubus la feek borom man fa kenn war sa taxaw ca kanamam kenn war sa taxaw ca kawam kenn waru ca toog kenn waru ca dëgg di jàll di dem kon tamit dañuy tere ci ab jullit lu mën a julli muy taxaw ci xawam xabru di julli ca kawam mbaa mu julli di jublu ab xabru mbaa mu julli fekk ma nga ci mi ngi ci xabru bi. boo demee Ibnu Abbas moo solo jële ci yonantu bi mu ne yonantu bi de moo waxoon ne laa tusallu ila qabrin bu leen julli jël ab xabru def ko muy seen xibla ngeen koy jublu kooku mooy julli jublu ci xibla moo tax ilaa la jalgatee. beneen bi nag dafa ñuy tere ñu julli ci kaw xabru fekk yow yaa taxaw ca kawam di ca jublu hadis boobu Tabaraani moo ko solo yonent bi ne wala tusallu ala qabrin bu leen julli ci kaw xabru kon julli jublu xabru l'islam tere na ko
julli taxaw ci kaw xabru lislaam tere na ko. xadis bi nga xam ne abi mursid moo ko indi imaam ahmad solo na ko boo demee ci muslim da nga ko ca fekk boobu dafa ne laa tusallu ilal qubuur yi dafa ko jamoo taksiir bu leen julli du jublu ci xabru yi. mu teg ca tamit ne wala tajlisu alayha bu leen toog tamit ca kawam. kon xabru kër ak jàmbur la. kër ak jàmbur waroo toog ca kaw. kër ak jàmbur waroo taxaw ca kaw. kër ak jàmbur waroo taxaw rek jàkkaarle ko tax amuloo ndigal ca boromam. moo tax yonent bi dafa daan wax ne yàlla na yàlla rëbbu yahuud yi. ñu ne ko lu tax mu ne jàpp nañ seen xabru yonent ya def ko muy ay jàkka. abi hurayra moo solo hadis bi mu ne yonent bi ne laana allahu al yahuda ittaxasu qubura anbiyaihim masajida. imam muslim moo génnee hadis boobu. moo tax hadis yi yëpp nag tere la ndax boo ci gis laa yi nahyu la. laa tusallu ila al qubur laa yi nahyu la. laa tusallu ila qabrin laa wu nahyu la. wala tajlisu alayha laa tusallu ala qabrin yooyu yëpp laa gi laawu nahyu la. moo tax xasaf nuun lay jasamee waaw googu nga gis mooy faa'il bi. su ko defee nag nahyu gi kon xas naa am ñu ne nahyu gi nahyu lan la. tere gi moom dafa nekk tereg xaraam wala dafa nekk tereg sibeel foofu la borom xam-xam yi coow nag. ñu ne nahyu gi nahyu tahrim la. ñu ne nahyu gi karaahiya la. ñu jàpp ne nahyu gi nahyu tahrim la maanaam julli ci kaw xabroog julli dëgmal ko yàlla yonent bi tere na ko tere goo xam ne tereg xaraam la. ku mel nii jumhuru fuqaa wa xanaabiliina yi mbooleem ñi aju ci ay ngiru imaam ahmad ibnu hanbal ñoom ñëpp dañoo jàpp saayiru hadis bi rek ne tere gi tereg xaraam la ku ko def nga loo xaraam. waaye xanafi yu na yi ak saafi'i yu na yi ñoom ñëpp dañoo jàpp ne tere gi daal dañ koo siib rek boo ko bàyyi woon daal moo gën waaye boo ko defee tamit amoo ci benn bakkaar. julli fekk yaa ngi ci kaw ab xabru julli fekk tamit yaa ngi julli jàkkaarloo ab xabru sib nañ ko rek waaye ala kulli haal benn bakkaar nekkut ci loolu la saafi yu na yi gëm. xanafi yu na yi tamit loolu lañ gëm. xanaa bi lu na yi rek ñoo wax ne tere gi tere maanaam xaraam la. imaamu Malik tamit ak Maliki yu na yëpp dañ ne tere gi tere sibil rek la. su ko defee kon nag xadis baa ngoog am na sax beneen xaaj bu wax ne sax julli jublu ci xabru dagan na julli ci kaw xabru ba dagan na. ñi wax ne dagan na ñoom dañoo jël xadis bi yonent bi ne yàlla defal na ma suuf lépp muy lu laab defal ma suuf lépp muy jàkka ñu ne kon xabru yi ca jàkka yi ca suuf yi la bokk di te yonent dafa ne woon rek wa ju'ilat lil ardu tahuran wa masjidan yàlla defal na ma suuf lépp muy lu laab defal ma suuf lépp muy jàkka wutee xeet ya ma jiitu woon ñoom de ke seen jàkka yañ tabaxoon dong lañ mën a julli nekk fa waaye buñ jullee ci seen bureau yi mbaa ci seen tool yi mbaa ci seen i tukki ma fuñ mun di nekk bu leen julli dabee fuñ ko mën a defee du mën a wér moom daal seen jullee ca jàkka ja rek. tax yonent yàlla Ibrahima di ñaanal waa jàkkam ja rabbi ighfir li wa li walidayya wa liman daxala bayti yonent yàlla Ibrahima ak nitam ña ci jàkka ja wa iz yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa Ismaa'ilu yonent yàlla Muusa ak nitam ña ci jàkka ja ij'alu buyutakum qiblatan demeet waaye nag julli suuf lépp di jàkka ñeexal la foo ca fekk muy lu laab mën nga caa julli kooku xeetu yonantu bi rek ñoo ko jagoo ñu jàpp nag xadis bi bàyyi ko ca umumi yetu ga ñoom dañ ne lépp suuf daal fu ca laab rek mën ngaa julli ñenn ñi nag ñoo ca génnee fukki palaat ak ñaar tere na waruñ caa julli xanaa bi luy na yi ne tere ga tere xaraam la Malik ak Saafiyu ak Ahmad ibnu Abu Hanifa ñoom ñëpp ak seen mazhab yi ñoom ñu ne tere ga tere ci biir rek la waaye boo ko defoon tamit amoo ci benn bàkkaar. ñaareel bi tere nañ ci ab jullit buy julli na fi bàyyi xamaam nag suñu mbokki naar yi moo fa lay am boo demee Égypte da nga ko fa fekk soo demee Maroc da nga ko fa fekk ay place la yoo xam ne dañ fay dugg di sangu am na ndox mu tàng am na ndox mu sedd am na ndox mu nugg
sangu fa dana dàq jàngoro yu bëri. sangu ma lu seer la léeg-léeg nga fay ñetti junne léeg-léeg nga fay ñeenti junne foofa ca Maroc pour mën a sangu loola mu mel ni ay tapis la yu ñuy tàngal nga tiim ko dana génnee xeeti jàngoro yeeg deret yu wow yi nekk sa yaram wi foofu la ñu tuddee xamaam. place la boo xam ne pour mu mucc ci sobe day jafe soo ko doon misaal ci suñu réew yi daal mooy toilettes yi nekk ci gaaru ceer yi wala mu nekk ci marché yi wala mu nekk ci hôpitaux yi ku dugg sa morom génn ku génn sa morom dugg yooyee place muy li muy mucc ci sobe dafay jafe moo tax ñu tere ku fay julli. moom ak tamit xarmeel yi moo tax boo gisee xarmeel yi bàmmeel yi ñuy tere ku fay julli ñaareel place la yoo xam ne tamit nit ñaa ngay dugg ko génn léegi-léegi sobe mën na faa nekk yooyu tax maanaam ñi di ko tere. waaye nag buy xamaam moom sobe mën na faa xam waaye en même temps tamit dañ ne place ba tàppuwaayu tilim la tàppuwaayu saytaane la te julli dafa nekk lu foor place bu laat makkaan boo xam ne bu ama am xayma la lañ koy war a mën a defee. kon tere nañ ab jullit muy julli ci xamaam. wax naa la ko ci réew yi naar yi la am soo ko doon comparé ak suñu réew yi mooy toilettes yi nekk ci marché yi ak ci gaaru ceer yi ak ci hôpitaux yi yu mel noonu. tere nañ ci ab jullit fu ñuy rendee ay xar wala ñu fay rendi ay bëy wala ñu fay rendi ay nag wala ñu fay loj ay gëléem ñu koy tuddee maanaam majji sëratu dañuy tere ab jullit mu di fa julli ndax foofa tamit place sobe la deret jooja di sotteeku deret juy puufu la yooyu yëpp kenn waru faa julli. jumóorul fuqaaw yëpp d'accord nañ ca loola. tere nañ ci ab jullit muy julli ci maanaam ab santeer mooy ab sën nag ba ca gën a dund moo gën a bon ndax di gën a dund moo gën a bëri mbalit te mbalit ma yëpp sobe la. ba ca gën a dee moo tene ndax sën bu demee ba tuuratuñ ci mbalit man ci njëkkoon a tuur mën naa dem ba dee bu yàggee mën naa dem tamit ba laab waaye ba cay gën a dund moo ci gën a bon dañuy tere nga julli ca. juróomeel bi dañuy tere ci ab jullit mu julli ci yoon wuy nit ñi jaar dàll yi di romb di fa bàyyi sobe place la boo xam ne pour mu mucc ci sobe dafay jafe dañuy tere ab jullit mu julli fa. tere nañ fi gëléem yi di goor gëléem fu mu tëdd ba jug nga di fa julli dañ koy tere ndax gëléem ñaareel fu mu tëdd rek bàyyi fa dara ñaareel tamit seen gooruwaay yi mën nañ faa bàyyi ay nefre waaye mën nañ faa bàyyi ay maanaam mën yu ndax ñu ne gëléem tamit day gis reegal moo tax kon tamit julli dañuy tere mu julli ci gooruwaayu gëléem. gétt ak nag mën nga cee julli gétt ak xar mën nga cee julli gétt ak gëléem gétt ak maanaam nag yeeg bëy yeeg yooyu mën nga cee julli ndax lépp luy dundee sobe ay kabineem duwul sobe am tuuru ndoxam duwul sobe gëléem tamit tuur géttam gi ca kabina ya mën nga caa julli waaye nag fa mu tëdd moom dañuy tere nga julli fa ngir daw mën na faa bàyyi lu mel ni mën yu ak yu mel noonu. waaye fuqaaw yi dañuy wax ne lépp loo xam ne dagan naa lekk te dundeewut sobe rek ay di dem wanagam ak ay tuur ndoxam laat na. su fekkee ne nag daganut lekk ay tuur ndoxam ak ay kabineem sobe la mu mel ni fas yi ak daxla yeeg mbaam yi ci mazhabu Maalik. waaye nag su fekkee tamit dafa xaraamal lekk ay kabineem tamit ak ay sawam yëpp sobe la bu sibee lekk nag kabine ya ak ndox soow ma kon ak yooya dañ koy sibak yu mel noonu. bi ci tegu juróom benneel ba juróom ñaareel ba tere nañ nga julli ci kaw kaaba gi dañ ko war a jublu waaye boo xasee taxaw ca kawam jublootoo fenn te alquran dafa ne wa haysu ma kuntum fa walloo wujuhakum shatrahu. yow nag boo xasee nekk ca kaw kaaba ga jublootoo fenn moo tax Malik ak boppam muy tere kuy julli ci kaw kaaba ga. imaamu Malik tere nañuy julli ci kaw kaaba ga moo tax mu ne laa yajuuzu salaatul fardi fawqaha loolu la imaamu Malik gëm. mu ne nag su fekkee julli ga julleeg naafila la ba tey tere nañ la ko moo tax mu ne boo julleeg farata ci kaw kaaba gi julli ga yàqu na dañ koy baamu abadan. wa iza salla fawqaha fardan waqaat salaatuhu baatila
wa wajaba alayhi i'adataha su ko defee kon nag bu fekkee naafila nga ca def nag ñetti wax ñu ne buy naafila am na ñu ne comme farata rek ci àtte la yàqu na ñenn ñene wér na ñenn ñene sit nañ ko Saafi yu moom dafa ne julli ca kaw Kaaba ga julleeg farata ak naafila yëpp ci am dara nekkul ci dagan na waaye daal na nga jubleeg dara ca tabax ba rek doon ca toll naa ñaareelu maanaam sulu si xasa bi Hanafi yu ne julli ca kaw Kaaba ga farata wér na buy naafila wér na dara nekku ci dañ koo sib rek ñi nga xam ne nag ñooy tegtale ne Kaaba ga kenn waru ca julli dañ koo tere bokk na ci juróom-ñaari place yonent bi tere woon mooy hadis bi Ibnu Maaja solo ñu jëlee ko seentu bokk ci hadisu Tirmisi yu moom tamit mu bokk ci hadisu Ibnu Omar yonent bi ne naha an yusalla fi sab'ati mawaatina fil masbalati wal majzarati wal maqbarati wa qari'ati tariq wa fil hamam wa fi a'tani al ibili wa fawqa dhahri baytillahi al haram lii la yonent bi wax ba muy lim juróom-ñaari palaas yi tere ñu julli ca boole woon na ca kaw Kaaba ga ndax boo ca taxawee di julli jublootoo fer tere nañ ci ab jullit muy julli di jublu ci am miir boo xam ne dafa am sobe miir bii ngay dakk daal miiram sobe la mi ngi mel ni miiru toilette la nga jël sa xar-xaram bi dakk ko ca miir ko mooy ji daarul mirxaab daal tere nañ ab jullit di julli jublu ko tere ga nag maanaam tere ci biir rek la ngir wax ji Abdullah ibnu Omar waxoon ne wala yusalla lil xashi xusku nag bu ko arab waxee rek mooy place boo xam dañ fay fajee aajo moo tax danañ ko tuddee kaniif di ko tuddee mirxaab Ali ibnu Abi Talib tere na ko nee na laa yusalla tijaaha xussin juróom-ñeenteel bi tere nañ ci ab jullit muy julli ci ab kaniisa ab jàngu fi nga xam ne mbokki nasaraan yi ñu ngi fay màggalee yàlla di fa jaamu wala mbokki yahood ya yow ab jullit di xamal ca sa jàkka ya ba nga julli foofa sa tusubaar mbaa sa takkusaan soo jëlee ku mel ni xanaa bi luy na yi seen ngir mi dañ ne bu amee ay tasaawiir lu mel ni ay istati dañ lay tere nga julli fa tere sibil sax la wax moom buy xanaa bi lu na yi su fekkee saafiya yu na yi ak xanafi yu na yi nag moo xam ay tasaawiir mang ca wala nekkul ca yëpp ñoom tere nañ maanaam nga julli fa tere sibil buy Maalik nag moom dafa ne sit nañ ko su fekkee bu ñuy dundal la diir bu nekk ña ngi fay def di fa def seeni activité waaye su fekkee dundalatuñ ko tëj nañ ko dara nekkut fa nga julli ca dara nekkut ca mu wóoral ci ne place ba laab na dara nekkatut ca naka noonu tim moo tax tey boo demee ci réewu Europe yu bëri am na fa ay église yoo xam ne ay julli ko jënd mu ngi soppi ko jàkka yi ñu soppi ko tamit ay juma amoon na ci jamono Omar ibn Khattab dañu tojee Dimashqa église ba fa nekkoon julli ñi dañ ko soppi juma kon moo tax Maalik ne julli ca su fekkee ne tëj nañ ko nekkul ñu def ay activité dara nekkul ca su fekkee na activité yi nga fay def te yow da ngaa lor taw moo la dàqi nga dugg fa waxtu wa julli fekk la fa nga julli fa dara nekkul fa su fekkee loru woo nag yaa fa julli ci sa coobare rek imaamu Maalik tere na loola kon maanaam jullee ngoog ak juróom-ñeenti place ya fukkeel ba mooy suñu fëkk tere ab jàmbur nga fëkk ko ci xol bu tàng ci ñoom waroo faa julli moo xam da nga koo fëkk def ko kër wala nga def ko place bu mën a doon te xol ya ànduñ ca bu ca julli su ko defee kon nag moom la tuddee al ardul maxsuba tere nañ maanaam ñi di fa julli Maalik sax moom ak Saafi yoo xanaa bi lu na yi ñoom dañ ne dana wér nga julli ca su fekkee sarta ya mat na ñu ci def nag mu mel ne Hanafi yu ne ñoom dañ koo si su ko defee tamit nag julli ak yére muy yére boo xam ne soie la ñu koy tuddee as-sawbul hariir dañuy tere ci ab jullit mu di ko jullee rawatina mu buy góor nag lañ ca namm
laa yajuuzu li rajuli an yusalla fi sawbi hariirin wala ala sawbi hariir lal ab malaanat sooy di ko julli mbaa nga sol ko di ko jullee te yow góor nga tere nañ la ko. su fekkee nag dafa julli ci moom wala mu julli ci kawam julli nga wér na du ko baamuwaat ndax moom dañ la koo tere woon ba nga julleegul sax nga toog ca ba nga julleegul nga sol ko kon nag boo dëgëree bopp ba julliyaale ko baa nga julli ci kawam rek def nga lu ñu tere waaye terewul julli nga wér na. mi ngi mel ni ak pàcc rek ku sàggan di julli waaje rukkoo nga rukkoo ànd ak moom ñaar téeméeram wadd wala ñaari junne nga sàcc ko dugal sa poos tey julli nga wér na waaye am nga bàkkaar ndax pàcckat ba nga suubu ko ci julli nga tere woon nañ la ko kon boo demee ba suubu ca def ko tamit day yokk bàkkaar ba rek waaye nag du tere julli nga wér. kon tuddal naa la fukki palaas ak ñaar yoo xam ne fuqaaw yi dañuy tere ñu julli ca juróom-ñaari palaas yi la yonent bi tuddal boppam yeneen ya ca des nag di juróomi palaas ya fuqaaw yi ñoo ko xiyaas te juróom-ñaari palaas yooya mu nekk xiyaas ak maanaam xiyaasu sëba yi muy niróoga wala yenn nekk xiyaasu illa moo tax ñoom tamit ñu jël ko bañ maanaam ku fa julli naka noonu tamit li ñu teree koo xamee dañu julli ci yële palaas julli ci boppam tamit am na yu yoo xam ne boo xasee soobu ci julli dañuy sib nga di ko def sib nañ képp koo xam ne yaa ngi dugg ci julli ngay bàyyi benn sunna ci sunnaay julli yi moo xam sunna boo xam ne buñ feddali la wala sunna boo xam ne bu woyof la di ci allahu akbar ya ca biir yëpp sunna lañ bu woyof takbiratul ihram bi rek moo cay maanaam farata yi ci des yëpp sunna yu woyof la yooyu yëpp dañuy bañ nga bàyyi ko fexeel mu mat yuñ feddali ya boo ca bàyyee benn da nga koy sujootal ba maanaam comme da ngaa wàññi da nga koy sujjóot xabla salaam yoo xoyof ya nag boo ca bàyyee ñaar jëm ñett ngay door a sujjóot xabla salaam yu diisee nag saar ca la bokk ndax saar boo ko seetee ñetti sunna la jàng ga sunna la yeelu ga mbaa biral ga sunna la taxawaay ga sunna la lu ñuy tuddee yeelu ci place bu ñu koy defee sunna su dëgër la soo ko bàyyee day waral sujjóot lu ñuy tuddee biral sunna su dëgër la boo ko bàyyee day waral sujjóot taaya tamit sunna su dëgër la toogaay ba boo amee ñaari rakka ak bu julli ga demee ba jeex sunna bu dëgër la ñi di ko tënkee siinaani kasaa jiimaani addadu sunna ni samaani sib nañ ci kuy julli tamit bu xasee dugg ci julli gi mu yëkkati ay bëtam di ko jëmee ci asamaan ku dem bay julli xam nga loo xoolal fi nga war a sujjóot rek moo tax yonent bi daan wax ne la yantahiyanna aqwaamun yarfa'una absaarahum ila samaa'i fi salaati awala tarji'u ilayhim mu ne aw nit de buñ bàyyi ci julli yëkkati seen bët di ko xool ca asamaan mën naa am ñu xool rek dootuñ mën a xoolati bët bi dootul dellu si maanaam rek yàlla jékki-jékki rek demee seen leer ak bët ya xatamallaahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim ghishawa su ko defee tamit sib nañ ko soobu ci julli ngay gestu ga nag mooy dëddoo xibla waaye boo dëddoo xibla moom julli ga yàqu na def nga lu xaraam waaye ngaa gestu nii rek waaye dëddoo xibla te fekk bi ngay gestu benn ngant waralut ko kooka def nga luñ sib yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere waxoon na ko ci hadis boo xam ne Abi Sarin al-Ghafari yi moo ko solo moo ko génnee ko jëlee ko ci yonent ba mu ne laa yazaalu llahu azza wa jalla muqbilan ala al-abdi wa huwa fi salaati ma lam yaltafit fa iza iltafata insarafa anhu yàlla du dañ di jublu jaam bi fekk jaam bi gestuwul ci julli bu gestoo rek yàlla wëlbati ko hadisu Anas bin Malik moom yonentoo ko waxoon Anas
ne ko yaa bunayya iyaaka wal iltifaata fi salaati yow sama si ndoom mooy te ndikul gestu ci julli fa innal iltifaata fi salaati halakatun fa in kaana la budda fa fi tatawwu'i la fi faridati mu ne ko soo demee ba mënuloo ñàkk gestu ci julli na nekk julleeg coobare waaye bu mu nekk julleeg farata Aysatu nee na laajoon naa yonent bi gestu ci julli mu ne fëkk ak saytaane rek la dak ixtilaasun yaxtalisuhu saytaanu min salaatil abdi ak sàcc la ak fëkk la guy saytaane fëkk ci julleeg jaam bi moo tax kon boo ko mënee bàyyil gestu kuy julli ba xas dëgmal yàlla nga xam ne yaa ngi diyaale ak moom nag looy gestootee koy gestooti ib nañ ci julli nga rukkoo di jàng rukkoo dañ koy sàbbaal subhaana rabbiyal aziim wa bihamdihi soo ko diibalee ñett soo ko gaawalee juróom benn waaye di fa jàngal Alxuraan nag loolu sib nañ ko su ko defee tamit nag yooyu nañ ci bàyyi xel moo tax sib nañ tamit wax sa yére ak wax sa karaw yow kal ne ràpp sa jëbi ci suuf bul sujjóot ci sa kaw yére bi di ko toxal bul sujjóot tamit di tàpp sa karaw sa karaw gi ngir bañ mu takk suuf ci suuf rek ngay mujj suuf lañ la bind ci ngay dund ci ngay dee ci lañ lay denc kon loo cay ndaw minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra loo cay daw da nga fexe ba ne ràpp sa juróom-ñaari cër yi yonent bi dafa ne man de digal nañ ma naa sujootal sama borom ci juróom-ñaari cër yi am na riwaaya bu ne juróom-ñaari yax yi jëba ak ñaari loxo ya ñaari bët woom ya cat tànk ya ñii lañ bëgg ab jullit di ko sujootee dig nañ ci kuy julli muy rooflante ay baaraamam muy tasbikul asaabi'i loo cay rooflante yooyu yëpp dañ koy tere ci kuy julli mu di ko def sib nañ ci kuy julli muy kotto ay baaraamam tere nañ la ko sib nañ ci kuy julli muy fo ci yëree mbaa ci sikkiñam ci biir julli ga wala muy jël portable ba di fayaka taal bu bëree sax julli ga yàqu na kottu baaraam yaag rooflante ga bu bëree tamit julli ga yàqu na ndax jëf ju bëri la ju bokk ci julli ga su ko defee sib nañ ci kuy julli muy xool lépp lu koy soxloo walis tudd yàlla dañoo bëgg fa ngay sujjóot rek lañ bëgg nga jël sa bët yi ne ko fa tàkk waaye bul xool lu lay soxlool walis place booba sib nañ ci kuy julli muy gëmmu ay bëtam mel ni fa am lu muy gis taxmidul aynayni fi salaat yi loola lépp dafay tere ak ragallu moo tax ñu la koy tere su fekkee nag dafa am lu la traversé te li la traversé sax boo xooloon ci suuf fa nga war a sujjóot doo ko gis sib nañ ci kuy julli mu nekk fa tabaarakallaahu di jat maanaam jat jàng ya sib nañ ko dañoo bëgg li nga jàng ci saar wu njëkk wi na gën a kawe bu ñëwee bu ñaareel ba gën a suufe loolu lañ bëgg soo jëlee tamit maanaam nga jat sa xol bi tamit muy nekk ci lu dul julli ga bëgguñu ko sib nañ ci kuy julli muy bébbali ndax bébbali moom seytaane la bi la dalee rek jëlal sa biir loxom nday joor nga tëpp sa gémmañ bañ a yuuxu bu dee càmmooy benn picc bi nga koy dëppee yii yëpp boo demee na nga koy bàyyi xel kon tasaawub daal tere nañ la ko waaye tamit di julli di xeddartiku boo xam ne dañ caa jullu di jéggale kooku sax boo demee ci lax dari dafa ne bu fekkee ifhamata xaraam na su fekkee loru la dafa am lu tax sa boo ligg nga xeddarti ko bëgg mu jàll kooku moom jéggal nañ la ko sib nañ ngay julli ñam ci kanam ñam teg reer bi boole ko maanaam bëgg a kabaar yàlla bu mu nekk ab siisi boo muy tuq la ma nekk ca ganaar yi yàlla bu mu nekk reer ab ganaar loola tamit dañ koy sib moo tax daal yonent bi daan wax ne bu reer teewee gexe teew jiital leen reer doora julli gexe ndax kat képp koo xam ne yaa ngi julli sa xel nekk ci reer bu yàqut julli tamit wàññi yool ak julli waaye kuy reer sa xel nekk ci julli da nga xam nag yool ci loola sa xelaat julli ga fekk yaa ngi ca reer ba moo gën a dal xel de di reer sa xel nekk ci julli moo gën a dal xel di julli sa xel nekk ci reer kon yooyu yëpp dañ koy ci ab jullit maanaam mu di ko def
te yooyu yëpp dañ koy bañ ci ab jullit mu di ko moytandiku. kuy julli dañuy sib timit ngay jayanteeg nelaw mel ni ku gémmantu bu diisee sax julli ga yàqu na njàpp la yàqu. su ko defee nag boo xoyofee ba nga xàmmee lu bëree bëri moom def nga luñ sib rek waaye bu diisee moom lépp yàqu na. sib nañ ci kuy julli muy junji am koo xam ne dafa am lu muy laaj nga koy junji ci sa loxo wan ko ne ko ma ngeen na le yooyu yëpp sib nañ ko. sib nañ ci kuy julli bu julleeg farata muy takkaraar faatihatul kitaab di ko jàng ñaari yoon. buy ci masa bu Maalik sax moom boo ko tayee julli nga yàqu na. buy ci naafile na nga takkaraar ko faatiha ja dara nekkut ci. sib nañ ci nit ci kuy julli muy jaayu di yëngal boppam nii jëru ko looy jàng jërut jaayu àndal ak dal rek. allah bi zikrillahi tatma'innul qulub. yàlla tamit mayal nañ ci fu dal rek la koy def dañoo bëgg nit ñi nañuy dal dafa baax. kon yi yëpp leen lañ ci luñ ci julli xam naa ci kartanal yàlla boo ma toppee suba ci waxtu bi nag ma ñëw ak yow ci yi nga xam ne day yàq julli ñu koy tuddee mubtilaatu salaat yi. julli dafa foor dafa am ci yoo xam ne boo ko defee fekk yaa ngi ci julli ga tamit dafay yàq ci julli ga te ab jullit war na koo daw waaye loolu suba ci waxtu lay doon insha allah. wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمال.